Sa Thiès Thiaroye Boy Lo Boy Lo mu ngi koy forcer waaw waaye Sa Thiès a ngay bañ Sa Thiès da nga jël avertissement waaw Sa Thiès Thiaroye day jël premier avertissement Boy Lo mu koy forcé waat Daga bëgg a génne mu ngi koy forcé fi mu ko téye dafa baax munoo bañ da lay génne deuxième avertissement pour Sa Thiès saa soo jëlee 3 avertissement dañ lay disqualifié Sa Thiès Boy Lo waaw Sa forcé na ko de Boy Lo tamit day jël avertissement Sa Thiès am na ñaari avertissement Boy Lo am benn waaw Boy Lo mu ngi koy forcer saa soo gënaa dañu disqualifié la waaw mu ngi koy forcer waaw dañ lay disqualifié Sa Thiès troisième avertissement pour Sa Thiès Boy Lo Thiaroye génn na Sa Thiès Thiaroye par décision arbitre